asalaamaaleykum mbokk yi ngir wuyu wooteeb sénégalais yu baree bari ci commentaire yi ñu naan ma Bachir defal ñu benn méthode boo xam ne ñun ñi nga xam ne dem nañ ba nekk mag te mënatuñoo dellu di jàng alxuraanul karim suñ ci toppee dinañ mokkal alxuraanul karim tey nag moo tax ma fas yéene leen defal vidéo bi ci 1 an nga mokkal alxuraanul karim boo toppee vidéo bi ba mu jeex ni ma la ko waxee nga defee ko noonu wallahi alazim lu ñu testé la ba gis ci résultat ci 1 an nga mokkal alxuraan maa ngi sàkku képp gis vidéo bi na ko partagé ba ñëpp jot ci maa ngi sàkku ci képp ko partagé ba nit gis ko ba topp méthode bi mokkal alxuraan lépp lu mu ci am ci tuyaaba yàlla na ko séddoo ak yow barke alxuraanul karim jërë ngeen jëf mbokk yi bala ñoo dugg ci yoon yooyu nag yow mi bëgg a mokkal alxuraanul karim li ma lay njëkk a bàyyiloo xel mooy faw nga yeesal sa yéene sa digganteeg sa borom maanaam damaa bëgg a mokkal alxuraan ngir yàlla képp bëgguma koo mokkal ngir ñu ne ma maa fi raw waaye bëgguma koo mokkal tamit ngir ñu ne ma maa neex baat kon dama koo bëgg a mokkal rek te yàlla rek tax boo mooy lu njëkk ñaare bi tamit faaw nga ñaan dimbal ci sa borom ndax alxuraanul karim ku ko mokkal rek xamal ni da nga am dimbalu suñu borom kon ñaar yooyu bàyyi ko xel bu baax a baax gannaaw ba nga yeesalee sa yéene sa digganteeg sa borom ñaan dimbal ci sa borom nag am na yoo xam ne tamit faaw nga bàyyi ko xel bi njëkk mooy faaw nga wut benn façon kaamil boo xam ni moom rek ngay jàngee bul jàngee kaamil bii tey bu subaa nga jël beneen kaamil boobaa daf lay jaxase boo bàyyi ci xel beneen bi tamit mooy faaw nga wutal ko heure boo xam ni saa yu jotee loo mën a def da nga koy bàyyi dem jàngi alxuraanul karim bis bi ñaata waxtu la 24 heures soxloo ma loolu yëpp ñaari waxtu laa ci soxla ci bis bi ngir nga mën a mokkal alxuraan ci benn at xanaa loolu jaral na la ko mbokk mi bi mujjee nag laata ñuy dugg nag si ni ñu war a jàngee nag mooy faaw nga am koo xam ni da ngay mel ni kuy concurrence ak moom maanaam koo xam ne da ngay rawanteel muy sa morom wala sa xarit nga xam ne tey da nga naan ko yaa may teel bu subaa moom tamit moo lay teel ndax loolu dina la gën a jaajjaat ngir ngay gën a mokkal alxuraanul karim mbokk yi alxuraan 600 pages la 600 pages yooyu soo ko jëlee nga diviser ko ci weer yi maanaam 12 mois daf lay jox 50 pages 50 pages yooyu soo ko jëlee nga diviser ko ci 30 maanaam 30 jours yi daf lay jox 1,5 maanaam loolu daf lay xamal ni kon bis bu nekk war ngaa mokkal benn page ak xaaj naka ngay def ba mokkal loolu bul ni ma dafa jafe wallahi alazim yoon bii ma lay teg 2 heures de temps nga mokkal ci benn page ak xaaj bul boo ko boolee ci at mi nga mën a mokkal alxuraan karim toppal nga seetaan te nga jëfandikoo ko ni ma ko waxee kon mbokk mi 2 heures de temps moom nga am pour jàng benn page ak xaaj kon bul yàkkamti ñu ngi suuratu Maryam jàngal ndànk comme ni nga mën a liiree xoolal bu baax a baax xoolal aaya yi nga liir ko ndànk jëlal kon aaya bu ci nekk da nga koy jël nga jàng ko fukki yoon moom la ñuy njëkk a tàmbali comme tey nii ngay def aca bismillah nga di tey kaaf ha yaa ayin soot aca zikru rahmati rabbika abdahu zakariya yéex na waaye baax na bu mu am erreur rek bu mu am faute defaatal ñaareel bi zikru rahmati rabbika abdahu zakariya gis nga noonu xam nga ni ngi gën a gaaw def ko ñetti yoon def ko ñeenti yoon def ko juróomi yoon répété ko ba muy fukki yoon gis nga ni gaaw na léegi aca jëlal aay bi ci topp moom tamit id naada rabbahu nidaan xafiyan xaw naa yéex def ko ñaareel yoon ñetteel yoon ñeenteel yoon ba fukki yoon noo ko gisee ni ngi gën a bar jëlal aay yi nekk ci page bi yëpp benn bu ci nekk nga jàng ko fukki yoon benn boo ci jël jàng ko fukki yoon doog koy bàyyi def nga ko acca nañ demaat léegi loo ciy teftal léegi nag da ngay jël aaya yi nga leen di jàng booleel ñaari aaya léegi au lieu nga jël benn aaya léegi da ngay boole par ñaari aaya di leen jàng fukki yoon zikru rahmati rabbika abdahu zakariya id naada rabbahu nidaan xafiyan di nga gis ni liir bi dina gën a gaaw kon léegi par ñaari aaya ngay jël jàng leen fukki yoon léegi ñaari aaya yi jël nga leen jël leen ba mu yegg si fii ci page bi acca léegi nooy defaat jëlal par ñetti aaya nga jàng leen fukki yoon noo gis nga ni mokkal nga ko léegi nag booleel page bi yëpp nga jàng ko fukki yoon loolu yëpp soo ko wàññee ci minute daanaka du la jox 1 heure de temps wala bu lay jox 1 heure de temps daanaka ca lay yem te yow bul fàtte ni 2 heures de temps nga am mais ma bàyyi loola xel ci booy boole aaya yi bàyyil xel bu baax lii ma lay wax zikru rahmati rabbika abdahu zakariya bul yem ci zakariya bi mukk waaye dee ci boole isnaada bul yem fi aaya bi yem ndax ñu baree bari buñ jàngee aaya ba fi aaya bi yem dañ fay gag taxaw lii waral loolu nag mooy ñàkk def lii ma wax kon da nga naan zikru rahmati rabbika abdahu zakariya isnaada fii tamit soo paree ba aaya bi jeex shaqiyan wa inni nanga ci bàyyi xel bu baax a baax kon page bi noonu nga koy jàngee bul fàtte tamit boo ñëwee ba ci waasiyan bul fi yam waaye na nga ko dóor ca yaa yaxya waasiyan yaa yaxya loolu day tax nga xam page bi topp ci page bi nga jeexal loolu tamit na nga ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk mi nii soo ko defee nii di nga gis ni ci 1 heure de temps di nga ko mokkal gu wér waaye nag am na leen loo ci war a dolli moom laa war a ñëw ak yow kon mbokk mi jàng nga ko noonu répété ko ba muy fukki yoon ci page yi nga war a jàng ba noonu bul ca yam sooy génn léegi nag dangaa war a génn sa kër war a dem liggéeyi war a defi leneen léegi nag li ma lay dolli mooy xoolal benn jàngkat boo xam ne am njàngam daf lay neex lool nga daal di koy jël def ko ci sa MP3. ginnaaw bi nga xamee jàngkat bi lay jàngal ba noppi da ngay dem Play Store nga daal di télécharger application bi maanaam VLC
VLC soo ko téléchargé ba mu ñëw mi ngi noonu ñëw na. li tax ma proposé leen application VLC mooy da leen di dimbali ci aaya alxuraan ngir ñuy répété wu lu baree bari ngeen koy déglu day mel ni ku lay jàngal. ni ngay def mooy lan soo bëggee mu répété wu lu bari da ngay xool saar bi nga war a tari tey bi nga war a jàng nga daal di koy bës ba muy wax nga xool ñetti point yële ca kaw nga daal di koy bës soo bësee ñetti point yooyu dina la indil répétition AB nga daal di koy bës. léegi nag yow yaa xoolal sa bopp fan nga bëgg a tàmbalee jàng ba fan fi nga bëgg a tàmbalee jàng da ngay bës nga bàyyi ba fi nga bëgg mu yem fa nga daal di bësaat bu ko defee diggante boobu rek lay répété wu di dem ak ñëwaat ngay déglu muy dem ak ñëwaat ngay déglu. ataquluuna ala allahi ma la ta'lamuun inna allaha la ya'muru bil fahshaa ataquluuna ala allahi ma la ta'lamuun. kon mbokk yi gis nga ko noonu kon bind mi nga war a jàng dala koy répéter dina ko répéter te nee naa la nopp mooy déglu dafa gaaw loolu ci ak mokkal yow mi nga xam ne tamit sa liir baaxul mën nga ko jël comme méthode maanaam bi ngay njëkk a def mooy kon da ngay déglu lu baree nga koy doogay liir ndax dina dimbali du am benn yàqu kon mbokk yi méthode baa ngoog maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ñu mokkal alquranu karim ci nu mu gën a gaawee partager leen vidéo bi te ngeen like ko jërë ngeen jëf mbokk yi